xam ni danga ma daan wëri àddina di dox boobu ma lay seet du ma la gis. internet ziar nañ leen ñu amati mbégte ñëw ak yéen ci seen plateau bu am solo bi li xew Sénégal comme niñ koy defee saa su nekk rek ama ci ànd ak Aboubacry Anne le journaliste plus oustaz ay ci Abou maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Fatou maa ngi lay fay bu baax a baax nuyu ñi bàyyi xel ñi ci biir réew mi ak bitim réew mi ak itam ñi nekkoon ci biir réew mi dem tukki. nuyu nañ ñëpp daal macha allah di leen dalal ci suñu émission li xew ci biir Sénégal. ay ca Abou mi ngi noonu tey nag li xew Sénégal rek moo di lëla di Walfadjri gis nañu mu am ay tàkk-tàkk Abou mu nekk lu méttee métti nag ñu leen di masawu bu baax a baax Aboubacry Anne. waaw comme ni nga ko waxee mooy rek li ñuy gis ci image yi nii muy këru taskatu xabaar boobee di Walfadjri daal di takk mi ngi am nag waxtu 19h démb ci. talaata ji jam waxtu sax bi nga xamante ne daanaka ñoo ngi doon def seen ay émission mu nekk nag mbir mu nga xamante ni kenn yéenewul leen ko ndax boo gisee image yi rek nga xam ni itam sapeur pompier itam daal dinay ñëw gën gaa gaaw ngir fay li nga xamante ni itam moom moo di làkk bi waaye itam sax bi mu amee tamit ñu bëree bëri ci askan wi daal nañ fay dem lu mel itam jëwriñ bi ñu dénk wàllum communication yéen a ngi gis noonu image yooyu mu ñëw daal di leen di dalal daal di leen di dëfal ndax nag yaakaar naa taskatu xabaar yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon itam Walf bu dee itam lii moo dal rek mu ngi mel ni daal ñëpp la dal ci biir Sénégal di leen masaw rek à travers image yooyu gis ngeen noonu daal la demee démb waaye tamit nag il faut ñu xam leen tamit fan yi nag lakk-lakk yi bëri na lool yooyu itam xam naa du ñàkk ñu def ci ay gëstu ndax saa su nekk rek dañuy gis ay kër yu lakk ak yi ci aju ay marché démb itam sax Sandaga foofu itam lakkoon na mu nekk nag mbir mu nga xamante ni moo am foofu ca Walfadjri di mastawu seen directeur ak képp ku nga xamante ni yaa fa nekk comme taskatu xabaar ak liggéeykat soxna Fatou Seye. ay ca mi noonu Aboubacry Anne di leen mastaw rek bu baax a baax wax dëgg yàlla lakk moom dafa xaw a metti rawatina nag comme ni nga ko waxee jamonoy tàngaay lakk-lakk yi dañuy faral di bëri Aïcha dañuy jàll suñu deuxième point ñu gis kii di njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye ba mu demee ci Guinée gis nañu nag vidéo yi nga xam ne ñu ngi critiqué ba mu doon signé ba jaawale fa mu waroon a signé ak fa mu warta signé Aboubacry Anne daal séeréer bi damaa xamul ba xam dafa yàggu di tukki xam waaye daal doy na waar xam nga nag nga nekk président de la république gis nga Fatou Yane dañ wax ne dëgg gis nga poste président du caaxaan du ñëw rek man li ma gis démb c'est comme si que benn élève buy def devoir nga juum sa professeur ne la non effacé du ni nga ko bindee da commencé à zéro non mais en tant que président de la république nga war a dem yaa ak sa homologue président ngeen war a waxtaan signé ay accord mu jox la document nga jox ko document xoolal lii rek xoolal en tant que président Bassirou Diomaye Faye xam nga nii ngay ibbi fay sa chef protocole ñëw na la wala sa dénkaan naa la non du fii fee la déttoo mais xam nga gis nga lii wax dëgg fa yàlla il faut ñu wax ci président dañ koo dugalaat ci ruq xoolaay expert jàngalaat ko naka la président war a dox réer la xam nga nag ñu bëri ñu ngi doon naan waa ji maanaam mësta def état mais nag preuve yaa ngi feeñ ndax boo xoolee président bu dem ci ay jumaa di nelaw ak xam nga war a xool fan nga war a signé doo signé bu yàggee na xoolal lii rek am nañ ci moom respect mais itam bëgg nañ daal mu gën a amélioré wu xam nga rek bu ëllëg ci biir fu muy dem ñu nekk président boo demee fii nga war a signé bu leen joxee document bi nii lay mel loolu lépp itam dafa war a am ñu war a préparer le président ndax boo xoolee rek la xewoon ca premier bis bi mu jàkkaarloo ak Sénégal rek ba ñaan costume am ni mu ko solee ni mu doon waxee yooyu sax léegi tane na mais daal président nañ ko jàngal signature fan lañu war a signé nan nga a waxee xam nga ak bàyyi tamit xool de gauche à droite yooyu président dafa ko war a wàññi daal soxna dañ ko war a moytu mais dina ñëw waa ji moo yéex a ñëw rek mais après dina ñëw dina ko war incha allah mais protocole da ngay taxaw nag lu xew nga ñëw nga ñu li dem bay signé xam nga fan nga signé sax aide de camp xam nga séeréer nag dañoo xamul ay yéeg avion moo tax xam naa ni émotion boobu moo ko téye ay ca mi ngi noonu Aboubacry Anne en tout cas yàlla baax na dina ñëw ci kanam ak kanam rek incha allah ba gën a maîtriser affaire yàlla baax na moom daal bëggatuñu laa mu dañ nañ ko may fii ak at rek ñu xool incha allah fii ak at mbaa yàggul ay ca mi ngi noonu Abou dañuy jàll ci suñu troisième point ak ñu gis ne nag waa Descos ñëw nañu fële ci littoral bi pour arrêter travaux yi nga xam ne nee nañu benn journaliste moo ko moom Aboubacry Anne waaw comme ni nga ko waxee gis nga commentaire yaa ngoog xam nga dégg nga commentaire boobu ci suuf yaa ngi dégg nga woo journaliste naan ko sa kër gi waa Descos arrêté nañ ko xam nga kon kii du journaliste com dëgg fa yàlla xam nga littoral
nekk maanaam bërëb boo xam ne boo xoolee sax gis nga géej gàngoog ci ginnaaw ñuy wane image yi nga xam ni kon fii ci maanaam xoolu géej xoolu Dakar nga ñëw dëkk fa nga xam ni moyen naa mètre carré bi rek mu ngi jar ay 1,5 million boo xoolee fii nii mu nekk nii boo xoolee xoolal kër yi rek nga xam ni kër yi moom baadoo la mënu ko moom mais Abou moom journaliste moom dafa mën a am lu mu tabaxee taax yu rëy yi nii yow gis nga bâtiment yi déet xam nga souvent ma nga nekk journal itam nga nekk ab patron de presse ndax tey jii gis nañ sax ay patron de presse yoon te finalement dañuy dem ba leen jox RTS même bu dee amuñ ci xam-xam peut-être nag moom ci journaliste patron de presse yooyu la bokk xam nga déet non mais xam nga ku ne ak sa gis-gis rek mais boo xoolee lii xam nga journaliste nag souvent nit la comme ñëpp avant tout mën na exercer métier journalisme waaye nag wax dëgg fa yàlla bu dee salaire journalisme donc warul mën a tabax lii est-ce que kon maanaam du ay xam nga rek wala mu am leneen waaw xam nga déet non xam nga nag ak nguur gi wees moom tout est possible mën nga jékki-jékki nekk patron de presse ñoo xam ne kat yow sa presse dafa am doole ci Sénégal ñu war a seexal la nga lekk xam nga mais moom seexaluñ ko dañoo arrêté ay travaux déet non mais fii moom gis nañ ko xam maanaam kër gii yoo xoolal kër gii Fatou Niane kër gii xam nga ne kër gii lii coomo mënu ko yor te lii itam gàtt ay milliards la xam nga boo xoolee histoire Sénégal fi mu jugee ak fi mu ñëw da ngay xëy rek ñu ne journaliste sàngam kat mu ngi président Macky Sall woo nañ ko te itam nguur gu ñu jugee kan moo la wax nag maanaam daawuñ jël ay milliards di ko jox ay patron de presse ngir ñuy noppi loolu lépp kon mën na ci am kon nag moom à travers milliards yooyu itam mën na dem wala sax ñu neexal ko ne ko kat dañ lay jox xolu Dakar nga dëkk fa loolu lépp mën na ci am waaye nag des ko itam gis nga leen ak seen maanaam tenue yi lii daal li muy wane rek moo di liggéey bi nga xamante ni dañ koy entamé te nag yaakaar naa jamono bi nag képp koo xamante ni amoon nga fa ab suuf boo tëddee doo nelaw man nag journaliste bi waroon naa xam kan la bu ko defee ma ci benn pukus rek même bu dee benn appartement ay te mi ngi noonu yàlla baax na mun naa tamit moo ko moom de kenn xamul rek mun na am xaalisam bu leew la ay ci Abou dañuy xaalis bu leew lii journal mën na ko am non déet mën na nekk Abou pourquoi pas est-ce que amul leneen lu muy yëngati lu bokkut ak journal bu dee wax dëgg rek Fatou Niane journaliste mën ta am kër gi waaw kay kon baax na waaw kay kon baax na ay te ñu jàll suñu 4e point Abou ñu gis ne réewande gi nga xam ne moom la apprenti car yi réew ci du samay kàddu nag ñenn ñi sénégalais ñoo ko yëkkati ñàkk yar gi bi ñuy doxal ci kaw tali yi gis nga yenn vidéo yi wane ne voilà mu ngi noonu sax xoolal rési ànd na ko xoolal camion bii rek ñuy causé yenn accident yi ci kaw tali bi yow da ngay xool tey jii mooy camion bii yenn ab conteneur am beneen camion tey jii da nga gis numéro nga xam ne kii moom essence la yóbbu mbaa gasoil xoolal ni mu saaraanee maanaam da nga imaginer tey jii par exemple dañuy naan accident chaque jour boo xoolee xoolal kii par exemple rek ci écran bi ni muy déraper nii da nga kon kii déjà manque de contrôle la déjà maanaam ni muy dawalee àndul ak yar ndax xam nga souvent accident day am ñu naan kat non xam nga ndogal yàlla mais souvent itam chauffeur si ci lañ bokk ndax buñ demee ba oto bu am maanaam ab camion conteneur di course ak beneen citerne nga xam ne kon itam fa la ñàkk yar am kon nag gis nga itam yii souvent itam ñu ni ñu fekkeewul sax mooy andi ay accident ñu naan kat pono bee toj alors que boo xoolee ba ci biir nga xam nga kii nii bàyyi na tali bi xoolal kii nii muy dox boo xoolee kii bàyyi na yoon tali bi dem ci suuf bay saaraan kon nag kooku bu gaañoo tamit xam nga ni moom moo lor boppam mais du état du dara kon nag il faut itam ñu defaraat li nga xamante ni moom moo di comportement yi soxna Fatou Niane ay ci mi noonu gisoon nañ fi temps yi la passé lu mel ni tracteur doon course ba gaa di yóbbee ay xale ñu ñàkk seeni bakkan kon nag yaakaar naa ne yar gi moom war nañ koo mën a xoolaat bu baax a baax ci kaw tali bi gis nga pour tënk ko ni ñuy jàngalee journaliste ci école jàngalee ko ay professeur defal leen formation jot na ñu ubbi ay école de formation pour yii nii mën a dakk ñu def maanaam examen bu sévère ci koo xam ne da nga war a am permis di dawal ay camion ak yooyu noonu ndax souvent ñooñu la ñuy jox ay permis ñu ñëw saaraan rey ay bakkan loolu dong la rek est-ce que tamit du ci ñàkk yar rek parce que des fois nit ki mën dawal mokkal dawal mais ñàkk yar mooy waral muy causer yenn accident yi am na formation am te ni boo ko amee doo ñàkk yar ndax bu la leen tey jikat lii boo daanoo sa bakkan da ciy xaj doo ñàkk yar ay ca mi noonu Abou dañuy ñëw rek ci suñu 5e point benn maçon la ñu arrêté ndax nag dafa bëggoon a violer benn xale bu jigéen bu toll ci fukki at ak ñeent Aboubacry waxal doy na waar waaw waxal doy na waar yow wax ko non waxal doy na waar ba pare man cëy laay comme ni ngay waxee cëy rek laay gis nga maçon bi 32 ans la am 32 ans moom daal dafa ñëw ci ab koñ rek comme taax yu bees yi rek comme xeetu taax yi ni ñuy woon rek ci ay koñ yoo xam te tey jii ñu bëri dëkkaguñ fa mu ñëw fa ab chantier
gis nga chantier bi mu ñëw am na ay dëkkandoo yu bees yu fa nekk yoo xam te ne ñoom tuxu si nañ. maçon bi 32 ans la am gis fa benn xale 14 ans xam nga xale yi léegi moom li yàlla xam doy na. dañuy mel ni seen yaay dañuy am 14 ans rek yaa ma gën a xam li gars yi naan buñ soleem fees dell. xale bi daal maçon bi gis ko rek. xel ma dem ah déet non xam nga nag nit ñee ko wax man souvent damay xool li nit ñi wax. ma koy nettaliwaat. comme ni nga koy nettalee rek. léegi nag xale bi 14 ans la am. maçon bi romb ko le 22 avril passé même pas une semaine. la ko doxaan. maçon bi doxaan na xale bi kon. le 22 avril passé. la ko doxaan. jël numéro xam nga rek bëgg koo cëppal ko comme ni gars yi def góor ñi. yéen saa nga ñëw rek romb leen nii nga ne la mais soxna Fatou sa nettali neex na mais am passe ma fi sa numéro. nga bind jox ko. xale bi jox ko numéro maçon bi daal toog xëy ba wàcc ci weekend bi passé. ne ko añ laa bëgg damaa xiif. kan moo ne añ la bëgg. maçon bi moo ne xale jigéen man añ laa bëgg andil ma ko. mais gis nga bi xale jigéen bi andee añ bi andil ko añ mu ne ko xaaral ma dugg. te da koo indil en tant que copain. andil ko añ en tant que copain am. xale jigéen xam nga rek tamit ñëw soo xam nga rek seen yére yooyu rek. sol xam nga rek sol ab kortoom yooyu rek. mu gën a tipsé quoi. yaa ngi dégg. mais moom bi mu yegsee rek la ko maçon bi daal di buux ci biir néeg yéeg ci kawam. génnee lay set nag commencé làmb wenn ak yooyu. looy wax ni noonu la demee ci boppam. lay set ne ko noppi. gis nag ni mu làmbee wenn yeeg yooyu. gars yi dégg ko ñëw ne ciix maçon bi daal di koy yóbbu ci procureur ba ni ma lay wax ni nag dossier baa ngi tribunal. ay ci abu mi ngi noonu temps bi jeex na tàkk daal xam naa ne fii lañ koy yemale. xam naa ne day bañ bu yàggee nag ñu naan ay ci kum jaagee. moom doxaanam bi gaaw na di salaamaaleykum maaleykum salaam lam bi ween. xam nga daa am sa benn cousin bu ay ci abu tàggatool ndax yow say wax du jeex. xam nga daa am sa benn cousin bu tudd moom bay di. nee na ñun dañuy bàyyi di wax moo ci kum jaay bi ci suñu émission ndax nee na loolu moom bu ko déggee rek xam nga rek nee na moom yaram day daw ba bay di bay di jaay moom mu ngi mën a xaaru. bay di mi ndeysaan saa su ne daf may wax naa ma yéen maa ngi leen seetaan waaye seen wax ci kum jaay dal na ngeen ko wàññi kon di ko nuyu bu baax a baax nuyu ñi nekk Dakar itam lii moo nekkoon tey kon lii xew ci dëkk bi rendez-vous suba insha allah. ayca mi ngi noonu bay di yow sax ko xorom de ci kum jaay ngay bañ a dégg bay di daal mu ngoog kay mu ngoog ayca mi ngi noonu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di la jaajëfal Aboubacry président nag nga ne ko na jàng si dégg nga ayca mi ngi noonu di ay yow man bu ma dugal waaye ayca di jaajëfal mbokk internet c'est la tire équipe technique bi Thiès Info di leen joxaat dig daje suba incha allah ci li xew ci Sénégal d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.